waaw dañuy waxtaan. waaw dañuy waxtaan. waaw dañuy waxtaan. da ngay gore. man xam naa da nga am des précautions. waaw merci nit da ngaa gore. des précautions yi nga jógee. waaw merci. kenn teguloo ko. waaw jërëjëf waaw d'accord jërëjëf xam nga. benn Tapha Tine daa bëreegul ba ko teg presse. xam nga benn affaire moom gis nga yow da nga ñàkk fayda. jërëjëf mag mu ñàkk ful. xoolal bakkan bi xoolal di jaaw kaw di jaaw suba di jaaw naq. di jaaw ginnaaw ba pare def yi fi ñàkk fayda yi. di jaamoo loolu xaalis. ñàkk fayda ba bëgg a de. xaalis a ngi nii loo ko fi yekkul amul. tey jii lim la teraanga bi mu la defal tax na ngay rab war ngaa ruus loolu yow ñàkk nga fayda trop. jërëjëf ñàkk nga fayda maa ngi nuyu Mouhamed Niang ca Saalum. nuyu sama jigéen abi da ngay déglu. waaw mënul fi nag réew mi yëpp. non non gis nga kii dafa ñàkk da nga koy bàyyi mu wax. dafa ñàkk fayda. waaw bàyyi ko mu wax. Xaadim wax na kii. xam nga ñu la def ne Eumeu Sène ay sitam daa bàyyi. waaw wax na ko de. yaa ngi dégg Eumeu Sène yàlla may ko ndam di féliciter Sa Thiès xale bu yarul di ko féliciter xam nga mu ci Eumeu Sène ku mu daan du gàcc xoolal bakkan bi. waaw maa tey. comme bakkanam nag. waaw maa tey léegi xoolal gën a ñàkk fayda. xoolal leen yow yaa gën a ñàkk fayda ñëpp yow amoo fula amoo fayda. Lamine yàq nga fi nit lu mel ni xamee xëy suba di ko taggaat ndax la lan moo ko waral ñun xam na lépp dégg nga li ma wax da ngay yaru ñàkk nga fula ñàkk nga fayda yow sang foofu tekk nag maa waroon soo julee di ma ñaanal ndax tey ginnaaw yàlla ak yonent bi tey su la nit ñi jàppale la ba nga tane di sant yàlla da nga ma ci war a gërëm ndax man maa taxaw fu nekk di la fa noddul di la fa yuuxul pour bëgg nit ñi dimbali la ndax xamoon nga soo kenn su ma ñëwee su ma mais xanaa loolu yàlla taxul ma yoon daw yàlla tax ma di ko def waa ci pare di ma xas sa diggante wuy ma sa bakkanu doom waaw ndax retour bu ñëw du amaat retour ba retour lan retour bu dee na ci oto laay yéeg de waaye yow dimbali ma boo ñëwee ma jox la sa ñàkk mboot waaw yow boo ñëwee ma sa ñàkk mboot te kii amul fu la amul fay ne ndax amul tax kii yow foo toll maa war a sant di ma gërëm waaye yow man sant naa la waaw non yow waroo taxaw di ma xas waaw yow lan moo tax fu ma far nga far fa ca des ma déet Tapha Tine waaw damay laaj defal ndànk dama lay laaj da nga koy déglu wax naa ko léegi Ablaye Diop xaas nee naa ko Tapha Tine damaa feebar defaluma ko dara xaw ma sax fu Tapha Tine di entraîner Siteu li muy doon sama doom musumaa dem entraînement am musumaa ñëw ci làmbam kenn musumaa gis ci mukaay Siteu ma feebar ñu taxaw ma comme ni ma sama doom rek taxaw ñu taxawuma ñoom taxaw bu kenn taxawu xam nga Tapha Tine dafa bëri ama seen ci la di ba mu yónnee jox Bada Diom Bada Diom la jox na ko joxal ma xarit bi maa ko seeti après bu ma jotee sama reliquat dinaa ñëw loolu dafa rëy ci man bi ñuy waaj a korité Tapha Tine nga toll ca Abidjan waaw lam jox ay entraîneur am la ma jox te du ma entraîneur ndax li ma tawata tax kon Tapha Tine loolu Tapha Tine lan ku muy bëreel ku dul waa Thiaré dama ci tax léegi Tapha Tine loolu lan la ci jublu moom waaw li mu ci jublu ñoom ñoo ko xam ñoom ñaar lu ma xam waaye moom boobu la gis xanaa waaye pourtant nag yàgg nañ ko defal tranga te wax ko yàgg na ko defal tranga te waxu way daat Balla Gaye dégg naa mas na ko may 500 000 kii Balla Gaye defal na ko lu barki Sëñ Fallu Mbàkke musuma may 500 waxoo dëgg loolu waxoon na ko suñu lamb barki bi waaye dimbali waay yow doo gërëm ñabu yàlla ma dimbali ma Balla Gaye dañoo bokk Serigne Touba comme ni ma ko bokk ak Tapha Tine xam nga mais wax dëgg yàlla mu nekk booy bu yaru nekk nekk grand waaw nit daal da nga koy waxal waaye nag tey nag moom nit da nga koy waxal guddi yi nag ku ay wa sama Tapha Tine aye wa sama am nga plein droit fu la neex fan ndax yow noonu nga mel waaw nan la gërëm nan la tàgg nga fi amal seen astafurlah xëy xas ko tàgg nga fi booy ñaa waaw xëy xas ko ma ko xase fii nga fi tàggoon ne ko ceeb ba tàgg seen ceeb ba xëyaat na ceeb ba daa saf xorom dafa saf xorom voilà comprendre nga wax fi wax bu ne yow gis nga yow nit ñi xam nan la yow nit ñi xam nañ sa jikko waaw yow nit ñi xam nañ sa jikko yow non yow xam nañ sa jikko yow xaso yow wuy ma xew ca Gàmbi xaso mu te yaa ngi nii korom yu nga kor bi yaar bi yaa fa jiitu non xas nga ko Gàmbi ne mënu laa bëgg waaw mënu laa bëgg dafa la kay d'accord waaw da nga may déglu yaa ko wax de waaw d'accord da nga may déglu yaa ngi ne kër Modou Lo xaw waaw ma tey ki mu ne patron la waaw da nga may déglu Modou Lo yaa ne sa patron la waaw maa tey xam nga benn affaire ba nga jël sa doom na nga ko def sa doom moo ne Papis de bëgg waaw maa tey waaw maa tey xoolal kanam gi waaw maa tey xam nga yow benn affaire gis nga nit mag soo amee fulla moo ko may boppam léegi xam nga lu ma lay bëgg tey jii comme que bàyyi Bamba ak Rasul dafa la sa kër di ren damay wuti soxna loo fa dugal moo gën ñàkk nga non loolu beneen affaire paa bu toll ni yow dama takki jabar ñàkk nga fulla soxna waaye ma yow dimbali ma nga am na soxna amul dara waaye man du ma teg takku mu ne yow na ngaa teg takku waaw lan xam nga wuyu ma non yow xam nga yow xam naa dañ bàyyi noonu rek mu sedd coow du jib xoolal
koro bañ jógee yëngu leen yàlla la tiim barki Serigne Fallou bañ jógee yëngu leen bëgguma cee xuus nag. waaw waxal ba ma tax a wax de bëgguma cee xuus nag mais koro bañ jógee yëngu leen. waxal. nga may wokk ba dara xot sama tuuti naa ma bàyyi jaww mu dem bàyyi ko mu dem ma ne ko jël ndaw si am njool la njool ca kaw mais gisee fi mu ko banque. ku ma àndal anniversaire bi. xaw ma fi mu banque ndaw si ci kàddu bi xaw tuut ndaw si tànk yi dee tànk yi dem. dama lay wax bàyyi say may la. xam nga yaa ngi dégg ku àndal ci anniversaire bi. gis nga liiru man dama am say casquette. man loo am man d'accord naa yoruma soxna. waaw maa ngi ñaan yàlla kilifa nga. ñaan naa yàlla balaa ma gën. waaw maa am ku ma àndal Touba. waaw maa ngi koy diis naa ko Serigne Touba. waaye ñu ngi nuyu xaas production di nuyu promoteur yëpp. waaw xam nga xaas yow yan promoteur ngay nuyu. xaas dafa jar a nuyu. waaw ak ban promoteur dafa jar a sant. xam nga tax lu xaas jar a sant. xaas dafa nekk nit koo xamante ni. loo ko mënti waxit ak loo mer tamit. daa ilaha ay. non jikko jooju. ay àdduna. jikkoy Serigne Saliou rek laa. yow li nga ko waxal fii yëpp. yow loo waxal Lac de Guiers amul loo waxal Lac de Guiers. Lac de Guiers suma rakk la la. guy Amérique guy Lac de Guiers suma rakk la. maa ngi koy nuyu au passage. waaw guy gi Amérique. sama rakk la guy gi suma rakk la. sama rakk la. waaw xuloo ngeen. sama rakk la. xuloo day am sama rakk la waaye sama rakk la. xuloo day am man xuloo ma kenn ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene. te ku ci am ndam mel ne maa am ndam. ñoom samay rakk lan. voilà sama ku ci am ndam ku ci am ndam man maa am ndam. ku ci am ndam man maa am ndam. ku ci am ndam man maa am ndam. voilà. ku ci am ndam man maa am ndam. fi Géejawaay. waaw ku ci am ndam man maa ngi nuyu Abi jigéenu Balla bàjjenu Balla Abi Batu nee naa ko loo seetul baaxul. boo santee xaas. waaw war ngaa sant promoteur yi. waaw sant ku mel ni Pape Fall président. waaw teg ci ku mel ni Aziz Ndiaye Alburax. ak Baye Ndiaye rakkam ju baax ji. waaw. teg ci Guèye Sène sama doomu ndey sama xarit. kan ci Guèye Sène. non doomu ki doomu ndey kii la. waaw déedéet doomu ndey ji amatul. doomu ndey ji amatul. lu xew déet kii di déggoo li barki dem li mu yàq Guèye Sène lu mel ne xeme te nee na Guèye Sène ko joxoon bureau gardien. yow loo fi yekku Pape Fall amul. yaa ma ko wax de. waaw yaa fi yow yaa ma ko wax yaa ne ma da ngaa feebar Pape Fall liggéey sa feebar bi. dem ci ministre Matar Ba mu jox la ko 2 millions. mu jox ko 2 millions. mu jox ko 2 millions Pape Fall téye 2 millions yi di ko kotomu ko naan saa yu ñëwee da lay joxel nga ne ci hôpital bi. moo tey diggatuwul xaalis ma jox ma ko. moo tey yaa ma ko. moo tey wallaahi waaw Pape Fall moo tey Pape Fall moo tey taxaw ne ma Pape Fall dafa dem ci Matar Ba moom xanaa daa yorul xaalis moom sama jàppale kay na génne ci mooy boppam waaye dem ci Amadou Ba jox ko 2 millions. mu téye dem Amadou Ba. moom mii moo ma ko wax moom moo ma ko wax. laaj ma déglu yàq sama ndey bi wallaahi taalaahi moo ma ko wax. déglul voilà léeru xam nga liiru. voilà. diggante Maguette Seck sama rakk. waaw ndax Maguette Seck. waaw sama rakk la. xale bu yaru la. waaw sama rakk la xale bu yaru la yaa ngi dégg. xale bu yaru la. yaa ngi dégg. waaw amoo dara loo. waaw yaa ngi Pape Abdou Fall. waaw d'accord naa Pape Fall waxal waaw d'accord xam nga ñoom ak yeneen nag yoo waxoon. waaw dafa da ngay wax rek. wuy ma dama ne fi mu ne nii ci guddi gu bët setugul rek. waaye waxuma guddi gu setugul de. guddi gu bët setugul li nga wax nii léegi. waaw xuus si. guddi gu bët setugul wax guddi gu bët setul. xuus ma xuus. guddi voilà man am na foo xamante su ma fa duggee. yow taxaw nga fi yàq jéey lu mel ni xamee. waaw jéey maa ko yàqul ma déglu ma rek. ku la Pape Fall laal ma xuloo yow waa déglu ma rek. tey nga daal di ñëwaat mu jéey man am na benn 3 su ma neexee. sama xarit la nëbbu ma ko. yow jéey tudd nga ko sama xarit la. jéey am na droit far. jéey béy yow am na yow altu nangal ma nga dëkk. waaw piir nga ci ndey ci baay. merci. yow sa diggante ak yàlla fan nga juddoo ci géej ban hôpital. fu ma juddoo. waaw ban hôpital fu ma juddoo. ban hôpital. Roi Baudouin. sa diggante ak yàlla. Roi Baudouin non non c'est pas vrai. waaye ma xamal la benn affaire. waaw da nga may dégg. ñëwal ci Pape Abdou Fall bi. bul changé wax ji. waaw àggale. xam nga Pape Abdou Fall. waaw. borom fiyaara. waaw. xam nga lu tax. laa ilaha illallah. Lamine. Lamine da ngaa jom. Lamine non dama jommi. Lamine ci àdduna. Lamine dafay ñaaw làmmeñ bi ko ñaaw. Lamine xam nga nit. Lamine. waaw fii gis nga réew mi. yàgg bës mais ngeen di ànd. waaw barki Serigne Fallou Mbacke su ngeen góorgóorlu tuuti sax ñu tàggale leen. billaahi wallaahi wa taalaahi ak yàlla naa génn fii oto dër ma. waaw moom moo taxaw ne ma Pape Abdou Fall
dem na ko yónni wu ma ko mu dem ci Amadou Ba. Amadou Ba yëkkati jox ko ñaari millions. 2 millions la ko Amadou Ba jox. mu téye xaalis. nar ko lekk. waaw defal nag ba pare. waaw defal nag wax dafay rafet. wax dafay rafet. moo taxit bi muy téye làmmiñam di murmurumee ci suuf. ñu wooma Henri wooma. Paa bi Fall wooma. na ma kaay xali mu doon wax ak li may dégg ndax man tey Xaadim su ma jóg dama koy jàppale te yàlla tax seq naa moom tànga bu ne léegi nag 2 millions yooyu ñuy wax di ko ngurumee 700000 moo ci ne 700000 yaay dimbali nga ànd ak Henri nga dem fa. dama ne xamul tax wax yëpp doon wax ci suuf yëpp àgg ci Paa Abdou Fall. ndax fi bopp amul kubéer. xam nga ni man Lamine Paa Abdou Fall defal la teraanga bu ne nga taxaw di xas ay doomu Abdou Fall ay doomu ndax Paa Abdou Fall. tey nga tourné Paa Abdou Fall yow nga feebar déglu ma ko. il faut mu déglu. déglu ma ko day déglu rek. day déglu wala ma ñuus sa ba nga dugg. parce que boo déglu ma ñuus sa ba nga dugg. mënoo ñuus kenn. barke Rasulaay boo déglu ma ñuus sa boo déglu ma ñuus sa. Sëriñ Ba waxoo dëgg. waxoo dëgg. da ngay kàcc. jox ko beegam jox ko beegam da ngay kàcc.